est-ce que yaa ngi sóoraale ñetti fanu bàmmeel ak sama yaay nga doon wujjeel dem na nag dootul ñëw te bis dina ñëw di nga ko fekki te boobaa bu la laajee noonu teewee njabootam loo koy wax. Papa Moussa tey daf fi jël xaalis. kan moo la wax loolu be. Réponds à ma question Papa Moussa daf fi jël xaalis waaw wala déet. waaw mais xam nga bëgguma la ko woon wax leer na ma ni sama yaay moo la ko wax te newoon naa ko bu mu la wax dara. Et pourquoi pour lan j'espère que bi mu jëlee loolu corrigé ngeen ko. defuma ko dara. mais pour lan Papa Moussa xanaa yow du sa doom. Papa Moussa dama kaa def comme sama doom bien sûr mais yaayam jiw moo lu bon bébé teraanga la ma mës a ji ba ni muy génnee àdduna kon tey du dëddu àdduna may toroxal doomam su may toroxal doomam nit ñi lan la ñuy wax. non mais loolu du raison jël xaalis nga corrigé ko ak toroxal c'est différent non. xam naa daa juum rek. juum jël xaalisu jàmbur mooy juum je peux tout tolérer ba mu des loolu noonu ay sàcc ak yooyu noonu. be. Papa Moussa yow da ngay sàcc léegi yow. papa billahi sàcc ma. mais arrêté la saa yi da nga dugg ci néegam jël fa 10 000 francs. papa même sama tànn su la waxee loolu yow war nga ko bañ a gëm papa sama yoroo ma si sàcc papa. doo bàyyi fen. papa yow da nga maa yor si sàcc sama tànn fu ma yóbbu marché ma dem dugal ko lu ma koy dugal ba pare mu ne damaa sàcc wecc tam. mais mayex ngay insisté yow sa pa sa yaay dina la yónnee ay marché ngay dugg. papa billahi. et puis mayex ngay insisté il faut arrêter. yow tey nga ma mës a def lu ma métti ah sa yaay sëy na ñaata at fii nii mosu fi def lu ñaaw wala mu wax ko fi ah tu as reçu une très bonne éducation nga jël xaalis bëri di la fayal école pour que nga am éducation bu baax di def ci yow loolu ak loolu yow nga ñëw bëgg ma rusloo gis nga bés bu ma déggatee ni jël nga fi xaalisu jàmbur dama lay rey te fee gaaf nag ndax pap bu jeune nga am comme yow imbécile. Papa Moussa gis naa li ngay daj ci kër gi sama yaay bu doon dund lii yëpp doo ko daj sama tante rek muy yóbbaale sama papa waaye sama papa melul noonu. Amina donte que sama rakk nga mais tey wax nga ay waxi mag wax nga ko nag sa biir wax gis nga bu baax sama tante lu ñuy dajloo ci biir kër gi mais leen rek laa lay dénkaat mooy nga gën a góorgóorlu gën a fonk say étude ngir ëllëg mu bañ am ndam suñu kaw. incha allah Papa Moussa say tànk rek lay topp. Papa Moussa sama tante daka yónni woon dugg yu mu dem ñëw sama tante ne dafa sàcc yow xaalisam jàpp ko dóor ko yu bala xiinee sama papa ñëw mu koy dóoraat. ah kon loolu xew na ci kër gi kon kay moo tax sa tante may wax ak moom muy fen di wax waxi dof yu kenn xamul. pour ko wax dara ko sama papa bu ñëwee damay dóor. waaw pour tey du ma ko wax dara mais su ma fi ñëwaatee sa papa dina ma dégg bu baax. dem fi ñëw sax yow nga dëgg fi ndax ñu am jàmm. baax na. dama juum daal dama commettre xam benn erreur bu mag a mag a mag dëgg yàlla Cisco juum nga. juum ci lan. ça je pense que ni en aucun cas waruma woon dóor Papa Moussa waruma woon jël sama loxo di ko teg ci kawam quoi soo amee lenn lu may rëccu sama àddina rek
loolu la franchement yow 10 000 francs yi nga ne fan nga ko tegoon exactement est-ce que xoolaat nga bu baax ci néeg bi. waaw bii kon gëmoo li ma la wax waaw man boo ma lool sax dafa am lu ma la bëggoon laaj photo Nafi Mbaye yi doo ko dindi. dégguma li nga wax yow laay waxal yan photo laay dindi nga ni damay laajte rek. yow xanaa da nga dof ah wala tu te fous de moi yow wala man respecté woo ma quoi xanaa photo yi bu génnee lal bi aussi day génn dootoo si tëdd tu oublies que ne lal bii ñuy tëdd nii lalu Nafi Mbaye la yow sa lal moo nekk fële moo nekkoon fële yow tu oses venir naan ma ay photo yi dafa war a génn gis nga bés boo juumee bés bu la seytaane moomee rek ba nga ne da ngay génnee benn bagage fii nii keroog laa lay suur àddina ak alaaxira. waay la namu naa la nag namu naa la lu bari non tënkee dama lay yónnee waa tënkee yow ñoo far. Xadi ku pel nday sa téléphone bi. lan moo xew yow. yow Xadi da nga dof wala lan moo la dal yow Xadi mbaam lañ la jox wala xar wala xaj ba nga yor sa yat heure bu la neex ngay dóor. kan moo la wax dama doon dóor papa Moussa man. voilà wane na ko gis nga papa Moussa ak Amina samay jarbaat lañ du man nangu benn imbécile di leen toroxal. billahi dóoruma ko. xam laa la wax merde man maay seen yaay maay seen nijaay bi sama ma génnee àddina ñoom ñaar ñii gannaaw yàlla ci ñoom laay xool cofeel gi ma amoon ci sama mag kon du man nangu imbécile jóge fu nekk ñëw di leen toroxal. billahi dóoruma leen. xam laa la wax waxul dëgg de ngay def seytaane yi naan da ngay jooy. xale ñoo ma bëggul waaye dóoruma ko de. dama dimbali nga naan xale ñoo ma bëggul. gis nga kanam gi nga gis tey defal attention Xadi defal attention. bu fekkee loolu la wuy ma oublie ça d'accord papa Moussa sama doom la man maa wax ak moom li ma waroon wax ak moom loolu nga bëgg ko téye fii di jooy mais arrêté yow tamit ah. non bébé du loolu de. lan la kon lu xew. Samba moo fi ñëwoon. Samba sama copain. waaw. waaw lu xew Samba kay war na ñëw ci kër yi qu'est-ce qui se passe. Samba daf fii ñëw di ma xas bee. xas. attends bàyyi jooy tu m'expliques. daf fii ñëw di ma xas di ma traité de tous les noms. lan moo waral loolu loo joteeg Samba. tuuteewu ma ak moom dara bii Samba bugguma ñëw na fi naan maa tas famille bi man maa la jaxase ak say mbokk bépp xeetu wax bu bon Samba yàq na ma ko nee na bugguma xale yi te duma leen mës a bëgg. putain. lu nekk la ma wax tey lu ma waxul léegi daf koo fàtte. tu es sérieuse yow ci li ngay wax nii. te li ma si gën a metti quoi encore. dem na ba naan Nafi Mbaye déewam bi sama loxo seddu ci. attends oui ma bàyyil jooy arrête bàyyil jooy Samba man xaw ma lan moo ko dal et puis lan mooy problème am quoi moom il attend que man ma génn dem liggéey mu ñëw sama kër di semer le trouble wala di xaw ma lan man dama xamul lan moo ko dal quoi la fois passée maa ngi koy wax fugg beeg kii yi muy def noonu na sa xol sedd li je vais en faire une affaire personnelle Samba dinaa gis dinañ daje man ak moom te lii dinaa ko régler à la lettre arrêtez le jooy s'il te plaît. bee lii du sa xeex de du sa xeex sama xeex la. comment ça sa xeex la. Samba xam na man xam naa te bu ma poussé. arrêtez lan nga bëgg wax foofu
da nga xam lu ma xamul man. bébé bàyyi noonu bàyyi noonu. De toute façon Samba moom xam na ma man xam naa ko lii dinaa ko régler. yow lan moo tax man munoo maa jox cër munoo maa respecté te de monté heure bu ñu nekkaan école bu ñu lay ñuus maa la daan jëlal paar nag maa war a jox cër. non yow doo changé wuy ma jëlal paar bi nga daan jëlal paar ak di ma défendre moom laa bëgg mu continuer. lan moo xew. Samba dee fi ñëwoon. kon Samba bi ma ko gisee muy xaabar yi di dem kon fii la doon ñëw. fii de la jóge yàq ma lu mel ni keteme ndax Pa Moussa dafa dugg sama nekk sàcc sama 10 000 ma noq ko papaam ñëw noqaat ko loolu la doon ñëw di ma kalaame. léegi loo ko wax. lan laa koy tontu ma ne ko bëggoo ma te doo ma mës a bëgg. ñaw kooku rek laa jéppi li nga ko wax dëgg gu wér la man kii ni may def. baraaw ma man mii. mais nag ñu waxtaan yow Pape Moussa moo sàcc 10 000. donc nag sama waxalee yàlla rek sàccuma dara 3000 daal laa ko jox ne ko ndugal ma ci te xale bi doomeeraam ci noonu la mënee dugg ba jëndaale ma géej ji béer ak fi réew mi toll delloo ma 150 nag. jënk wat jënk na mënul dëkkaay yére wa fa dëgg fa yàlla yow kii dem ba marché ndugal la ndugg bu baax bu nga ne delloo si la ñaar 150. billaay mais man du dara de affaire yi mais xale yi man ci boppam maa leen bañ mënu ma leen supporter. su ma leen gisee day mel ni seen ndey laay gis. waaye jànk 3000 yow leer na la ne man mënuma cee ndugg yow mi mënoo cee ndugg. loolu yëpp dëgg la. mënoon nga koo baal rek nag. nii mënu ma leen supporter. waaye jànk man waxuma loolu de li ma la wax nii tey na yem sama diggante ak yow. yow tamit xam nga ne man boo daanu damay daanu. waaw loolu moom dafa leer. loolu moom jaruma wax. waa na Cisco sax. Cisco daal ñëw na fi ba ma yee noppam. wax ko li ma Samba def yëpp paccal fi ay rongoñ wax li ma Samba yàq yëpp xaw ma nag ci Samba la nekk xaw ma nag fa la dem. waaye maanaam daal yéeg nga nopp bi daal ba mu mokk rumbo. danga maa fàtte. man yow laa gëm wóor na yàlla yow doo nitu fii. waa jugal taalal ma sama lii. lan laa lay taalal sa looy togg. ah jànk na xam nga sama. waa Amina lu tëddee ko ba léegi. sama tante dafa ni ma fobee rewul du ma dem tëddi. dégguma li nga wax de. sama tante dafa ni ma fobee rewul du ma tëddi. waa léegi bàyyi man dinaa yëgal fobee damay tëdd. bàyyi ma fobee rek garaawul. Amina dama tëdd man dinaa yëgali fobee rek. góor du fobee rek bàyyi rek man mën naa te jigéen dafay jàng liggéey. Papa. waaw yow lu xew ba nga may fëgg heure bi. Papa yaa ngi gis yow bi nii. Amina laa fekk muy fobeere guddi gi te il est 1h du matin xale baa ngi war a jàngi suba. ban Amina. waaw ban Amina nga xam loolu suñu Amina. Amina ma bàyyi ko moom mu tëdd bu yàgg. Amina sama tante moo ne ko tànk parewul fobeere bu mu tëddi te xale mu ngi war a jàngi suba moroomam yëpp tëddi nañ. non attends sa tante moo ne Amina na fobeere heure bii nii. Papa comme que yow ñun lépp lu ñu wax doo ñu gëm gis nga nag je te dis une chose man mun naa nag nga may dóor nga may xas nga may saaga mais sauf Amina Amina maa fi papaam maa fi yaayam te nag fee gaaf gis nga sama maam bis bu jegee problème bi di nga xam bu baax na muy demee. écoute demal nga tëddi man dinaa régler le problème. Khady jugal. waaw maa jàmm la. xaw ma jàmm la wala du jàmm yow yaay fobeerloo Amina heure bi. man mii
billaay du man Amina xam ne maa ko defal lalam reer bi des ma defal ko si assiette pour xiifee guddi gi. yow Amina nekk di fobeere fii à cette heure-ci heure bii nii 1h du matin ñëpp tëdd. billaahi du man santuma ko loolu billaahi du man. sa digganteeg yàlla fobeere loo xale bi. digganteeg yàlla papa yow yaa gën a xam ni sa doom yi bëgguñu ma. gis nga dinaa la wax benn affaire. sax doom yi bëgguñu ma. déglul li ma lay wax nii tu n'as pas intérêt yow à ce que xale yi nii am dëgg sama kaw gis nga bés bu loolu amee non keroog di nga génn ci man. billaahi santuma ko. xale yi ñoom ñoo ma bañ rek. wala léegi doo ñëw tëdd papa. tëdd dinaa ñëw tëdd ci kanam. papa kañ tëdd. yaa ngi ko xam nga yow yaay sama taaw bu jigéen en plus de ça yaay sama caat bu jigéen sama caat préféré du dëgg léegi dama bëggoon laaj la man su ma demee liggéey sa tante du la def dara ci kër gi. déedéet. xam man yarewuma la ci ay fen yow da ngaa nekk nit koo xam dëgg rek moo la ñor dëgg rek ngay wax. sa tante du la saaga du la dóor ci kër gi. déedéet. mi ngi lay jox nga lekk mi ngi lay sang est-ce que. waaw. c'est sûr wax ma rek bu ma nëbb du la def dara lu la naqari waaye léegi ma laaj lan moo tax keroog kër gi ñëpp tëdd di nelaw yow kese nga nekk ci ëtt bi nga ne da ngay fobeere. sama tante. dafa sonn rek dama ko doon jàppale pour ba xëyee mu bàyyi ménage bi mu dem taal añ. da nga gis ne sa tante dafa sonn ci kër gi moo taxoon nga ko doon jàppale. ndax dama kaa jàppee ni sama yaay. ay Amina yow vrai ange nga xam nga luy loolu c'est pas important yaa ngi góorgóorlu école c'est sûr yaa ngi jàng bu baax. léegi nag xam la laa bëgg gis nga 5 premiers yi sa classe bu fekkee génnoo ci je te promets que ni dama lay jëndal li nga gën a bëgg tablette original tablette bëgg nga. ba ma dem may la ndox. déedéet defal naa tey moom toogal fii man maay jug dem indil la kaasu ndox bu sedd nga naan soo bëggee sax ma indi jus d'accord xaar ma maa ñëw. te pourquoi tey privilège bi nga amoon yëpp wax sama papa dëgg bi doo waxu ko dëgg bi te ak doomu jigéen nu mel ak papaam. sama yaay avant mi génn àdduna waxoon na ma ni lii yee fi na bu ma ko wax mu ko. mais yow Amina avant ngay dem waxuma la yow sama papa sama wax tante la lay doyee te na nga ko wax dëgg bi. man duma tas sama sëyu tante ak sama pap sama tànku yaay rek laay def. d'accord léegi man naa ko wax sama papa. wax ko li tas sëyu jàmbur bi xam nga bu baax li yàlla wax ci tas sëyu jàmbur. yow kenn xamul mag nga kenn xamul xale nga. la wax baax na. waa tante lii nag. jugal nga raxas sa ndab yi nga naan man lii nag. tan damaa foogoon suñu añoo ba pare ka jatu may raxas ndab yi. jatu moo lay raxasal ndab yi te yow mu nekk sa liggéey naa la fi fekkaat nga tëdd. waa copine tey noo gisee sama reer ak samay njëkke. ay sa reer de neex na de waaye bu la yeboo nga waajal sa bopp de. waaye de fu mu am jaam am fa lu xewati. sa njëkke yi ñu ngi lay waajal loo xam ne. sama yan njëkke. ñaata njëkke nga am. waa du dañ may waaj a takkal wujju te yëguma ko. wujju sedd na gis nga miis moom lañ fi nar a indi mu gane si fi. ban miis ya. ñaata miis nga xam.
te nag xam nga lan moo tax mu fi ñëw pour di la xool ni ngay defee ak xale yi parce que nag maltraité yi ngay maltraité waa koñ bi yëpp ñoo ngi koy wëri de te loolu nag moo leen fi indi. yow wax ma lool bañ la waxee loolu lan nga neen wax. man nee naa leen loolu man nañ ma ci génne bañ mu set wécc parce que sama xarit dafa baax dafay toppatoo xale yi di leen jox ñu lekk di leen jox lu ñu naan nanguwul sax xale yi sol yére yu tilim man danaa toog fu ñu lay yàqee. cey sama copine billaay yaay ndaanaan. waaw maa bokk ak ñoom. waaw nekkuma ci yooyu. lii yow lan nga gis ma doxalee ko. waaw miss bu ñëwee une semaine rek la fiy def une semaine neex naa mun yow jouer le jeu yow daal bul sant xale yi dara dee leen toppatoo di leen jox ñu lekk ba suur di leen jox ñu naan ba màndi bul nangu sax ñu tilim bu miss ñibbee nga delloo buum ca mbooy mbooy ba di leen ñuus ba ñu day. billaay yaay ndaanaan loolu nga gis. waaw dee na. ma chérie. ça va ci loolu Xadi. naka suba si. suba saa ngi nii rek. yeewu nga. yeewu naa ba ndékki ba pare. mënoon ngaa bàyyi nag su ma yeewoo ma defaral la nga ndékki. nga defaral ma ndékki ak ma defaral sama bopp yépp benn la. yow tamit yaay sama chérie dangaa waroon bàyyi rek su ma yeewoo defaral la nga ndékki. waaw. ah Moussa. tante jox ma dem marché heure ndogi jot ah. man nga jox ma dem marché heure ndogi jot na. Pa Moussa kañ nga daan dem duggi marché. tante yow chaque jour maa ngi dugg si kër gi. mosoo duggi marché nag yow tamit yeewoo. Pa Moussa yow xanaa jàngiwoo. bàyyi man gis naa jàngi de. lan moo tax nga gëj a jàngi xanaa sa papa yëgu ko. non fayu ma moo tax. fayoo sa papa joxu la fay. sa papa fayalu la wala yow yaa bëggul jàngi Pa Moussa. Badiane xëy na sama papa yëgu ko ndax sama fay sama tante bi la koy jaarale. Xadi mii. man ngay sosal Papa Moussa. tante man àdduna mun naa def lu ne sa fen. doo fen moom ndax suñu famille kenn du fen waaye nag sa papa dem na Kaolack 2 jours la fay am bu ñëwee lépp dina leer. yow moom bu moytu naa rey sa ndey est-ce que yaa ngi may dégg. Amina duul laa la wax Amina yow mënoo bàyyi sama wax sama tànn nga koy jëlal paar Amina yow mënoo dëkkee chaque jour di raxas ndab di raxas douche man chaque jour may duggi marché avec ça nga bëgg sama tànn kenn du ko wax dëgg d'accord tey daa yeewu di jaay seytaan naan daa defal kër mooy demal boppam marché maa ko weer sama kanam bàjjen maa tay. lu xam nga ne yàlla wax sa xaalis sutura jàmbur mën nga kaa suturaal rek. Amina génnal néeg bi. dinaa génn de mais dinaa si di la wax dëgg. En fait, man ma maîtresse su Amina et ça fait 2 semaines qu'elle n'est pas venue à l'école mu xaw ñu jaaxal trop parce que Amina fait partie des meilleurs élèves de l'école. Amina taxawaalu rek lay def madame taxawaalu kat la tëna sob na wow na bët xale bi. Madame, on parle de la même Amina. benn Amina bi la. Mais nan la leen mën a tawee ci kër gi alors qu'à l'école elle est très brillante. wow bët rek madame bu fekkee xale bi moo tax ngay sonal sa bopp jaru ko de ndax li muy def bëggul jàng. yow yaa yaayam. man waaw. man jur moo ko de sama wujju bi dee moo ko jur. D'accord. Ana Amina. Amina. Ça va ma chérie. loolu. defati. moom mbaam bi tey nan la def ma yeewu mu naan damay camoufler di jaay foo waaye ma wan ko ne maa ko gën a foo mu naa ma chéri ba ndékki nga ma ne ko xëy naa ba ndékki bu suur defaral sama bopp mu naa mënoo woon a bàyyi ma defaral ndékki mu ne ko nga defaral ma ak man ma defar ak nga defaral ma ñooyam benn la muy jaay foo ba ñuy wax loolu rek Pa Moussa ne tëll ne ko jox ma dem marché tey laa jommi Pa Moussa ba mu ne ko jox ma dem marché muy def ay affaire man nand naa mu naan ko yow kañ ngay dem marché xale bi tiiñal ko
wax ko ba pare li ma gën a metti mooy xale bi 2 mois wa ngi jàngeetul. yow lan ngay wax nii lii Cisco il faut mu yëg ko. Cisco du ko yëg. ba pare yow nga ni papa Moussa toog na 2 mois jàngiwul. 2 mois la toog jàngiwul. waaye de kuy yor nag du sa kët du réagir bàyyil ma dajale ci lu mat ñatt téeméer ak juróom fukk ba pare bal bi doog a tàkk. waaye nag naka jàmbur ba boobu du fekk sama doom yi dee. kenn du ci dee xamal tax xale yi duñu fen boo amee loo bëgg lu la leer du Papa Moussa sa doom la wéetal ak moom ci néeg nga laaj ko dina la wax lépp. ana Papa Moussa moom. Papa Moussa xool ko ci biir néegam. ay man waaru naa. boo demee dina la wax dëgg ndax duñu fen. xaaral ma dem ci Papa Moussa léegi lépp leer. lu lan ngeen nelaw. non dara dama xaw a sonn rek. ay Papa Moussa dama la waxtaan ak sa bàjjen Miss léegi ci salle bi mu ne ma tey da nga génn di laaj sa tante dépense dama bëgg a xam ndax yow loolu da nga koo def rek pour defanteeg sa tante wala sa tante lay dem loo marché ngay dugg laa bëgg a xam. bàjjen gis nga loolu boo si bëggee am lu la leex da ngay dem ba marché nga laaj mairie jaay ndugg ak ñi jaay jën ñoom ñëpp a ma xàmmee. Papa Moussa yow nooy nekkee góor sa tante di la dem loo marché ngay ndugg te doo ko wax nit ñi nga nangu ko yow teg ci pour lan. bàjjen yow xam bu yemoon ci lool sax mu neex gi nga su ma jugee marché maa koy xoolee ndugg yi maa koy waasal mu ñëw taal. yow loolu xanaa sa papa yëgu ko. bàyyi sama papa topp moo ko ci dara parce que xam naa ne tayu ko ndaxte sama tante daf ko liggéey. liggéey. tante gis nga ba ci yaayam sax bi ci kër gi dafa liggéey sama papa te bàyyi boo gisee sama tante di ma dóor wala may saag réagir ma c'est juste que am na lu ma ci rus te am na lu ma ciy seet mais yéen ñii di mag yéen a ci mën dara ndaxte ñun ay xale kese lañ. ana sama maana. mu ngi néeg yow. ma tegal sama caat bi jigéen bi añal ba suur sama caat bi temps yi doo lekk dara amoo appétit xam lu tax. aña merci bàjjan. añal ba suur. aña Amina añal ba suur. moom réewal dina am lan la. yow Moussa danga may wut wala lan la wala dañ laa yebal ci manam dañ laa yónni di lu mu doon ba tax ma dagg sama doom sama jël mi teg ko ni nga ne ko coppet. am na juróom-ñaar xam nga la moo gën a bon ñi nga xam ne dañuy war di fen rek jaxe si kër jaamu la jógee seen kër ñëw si kër jaamu di tas rek. te foo leen fekk na lu xonk rek la ñuy sol te léegi xale yi fenatuñ de mag yaay fen ah jotul. ah moom kay. jot bi nga leeral. ah yaa na. mais léegi yow laay waxal gis nga yow fenkat nga jaxasekat nga fenkat dëgg mooy mel ni yow parce que yow moom doo kollu normal doo def ni sa morom doo xeeñ ci raay jidda doo def dara yow déjà sa musóor bi rek wane na la
da ngaa dangereux de te fu ñu la fekk danger ngay sol. Moussa. fenkat mooy la. tey loxo yi digg xam nga jug soo balaa nga may wan naa la. aya ana xoolal añal rek bu ko faale añal xale bi dafa yaradiku xale bi dafa réew añal rek yow añal ba suur. xale bi moo ma toroxal bii xeetu toroxal. kan. lu ndaw li. Amina man daal maa dagg yée yaay tegal ko xale bi fëlx li ma ko tegal bàjjanam Miss Gueye dagg tegal ko mu ne ko merci bàjjan. yow Amina mi am na melokaan de. waaw Amina yow si ban ñaata at la am. 7 ans. 7 ans 7 ans dong la am. kii de bu amee 15 ans moom takku leen. doom ndeyam la ndeyam nii la ko nekkee woon ak man ci kër gi bu ma tooñee werax la ay bëtam bëtam yu dijj yooyu ku ñëw mu jooy la ko lu mu dugg mën na cee génn. en tout cas daal fii moom mu wóoratul kaa bi moo ngi bëgg a sérieux te man nag li ma gën a métti mooy chaque jour ñu gàddu seeni bagage ñëw yendu chaque jour ñu ñëw ñoom moom c'est quoi le projet. man la ñuy bàq nee nañ man lañ bëgg a suruxal waaye man sama fii laay utiliser duma leen may dara. tuuti nañ ci naa nañ laa xamul. gis nga xam nga li des ci liggéey bi nga jox ma seen tur gis nga saafara dégg day fuur boo ko deferee mu baax te jat day fuur muy wone ne jat na léegi nag jat bi moo des ma jël seen tur saañ ko ci butéel bi lépp lu ñuy naan nga ne pey lépp lu ñuy lekk nga ne pey waaw su defee noonu rek mu saxaar xeeñ lu neex nga ne ku njëkki nu mu tudd. ku ci gën a wow gat ngay dugal ba pare. waaw moom la ñuy wax miis waaw roogo yaalin seen menem ɓeka miis nene na butéel a ne diggante sambe fa tooka soon fa ñaaxeen fa jam sambe ba sutwaat mais ak kan kiya roogo yaalin seen kiya mais xeɗang kem xeɗang o fiyanamo ten ke bugma o fiyanamo ten kiya a rokanga mene ba sutooxaat ndeer sambe fa jam sambe ak kan ak Cisco simko Gueye roogo yaalin seen mexe xeɗang simko fa nene ɓekano buteele nay ba sutooxaat o xene ke na bugna fata jeg ndeer sambe fa jam sambe école fa tooka soon fa jam sambe simko ba sutooxaat jam li nañu gis nga lii na pey bi mel ni tuleeg marle yow bu boisson lépp lu ñuy naan rek nee ca pey bu dee ndox neel pey limonade neel pey muy saxaar di xeeñ lu neex say mbir di naat di gën a jolli ci kaw jam ngay am. ilaaha illallah maa ngi soog a tase kàngam. bul tiit bul ragal maa ngi sa ginnaaw. gëm naa la. gis nga kër gi. di nga dem ba loo wax la ñuy wax loo bugut kenn dootu ko fi def. sa jam li ñooy fay. maa ngi soog a tase kàngam. gis nga lii. bu ma demee ba jàpp ci miis. ba jàpp ko ci. moo ci gën a wow kat. ba jàpp ko ci. dana mel ni loo sànni géej te dootul génn. moom rek a ci wow gat comme laax bu wow ci boor. to gis nga miis. bés bu ma koy sol. damay mandi. su boobaa du ma indi saltige bi ceeto gi laay indi. mandi ba ne tap ni ko ciix mu génn. na sa xol seet. galaaj dégg fita koy motali. maa ngi dem. jërëjëf. yaa ana nay pey di saxaar xeeñ lu neex.
Miss sama doom jàngoo ko Miss nee na tuuti xat daal dem marché ma ne naa tàngalal kafe indi la yaa ngi toog man nga jox ma café ma naan Xadi jox ma ma naan moo gën yow nga jox ma naan parce que yow laa gën a ragal ka Xadi dangaa defe ne gisuma la ba nga ànd ak sa ponkalu maamu sëriñ ci verre yi laa taxaw maa lay gis nga yéeg ak moom mu jox la xar fa xuufa nga ñëw def ko ci café gi naa ma Miss maax ngay tagg doo rek la yow soo amee koo jox mu lekk dangay jox ki yaa gëy wala Cisco mais man Miss Gueye mënoo leen maa jox lu ma naan wala lu ma lekk dangaa def sax xonjam ba toog ñeme nga ta am fit. yow yaay xajub xaraam yaa bon yaay doome xaraam yow man dama laa def comme sama doom yaa Xadi mii laa yemale moo tax ma dem xam ne Xadi néew fi ma dikk tàngal café di la indil xam ne balaa Xadee jóge marché mën nga fee xiif yow mi yow yaay xaj yaa bon yaa di saay-saay yaa ñàkk kersa ne gonek ferme ñemme noppi tëstën yaa bon. danaa mel ni yow rek bu mag beeg bu ndaw bi la rek yow ñeme weesuul nga jël sa kaasu café bi def ci liñ ciy def ñëw di ma taxaw di ma jox man sa doom sax joxuma café ma naan ba yow nga naan danga may defaral café may naan maa koy defaral sama bopp mais pas yéen dama leen a ñemewut ñeme ngeen am ngeen fit ñeme ngeen sëriñ. waaye yow Miss Gueye mi lu ko dal defaral la café ñëw di la ko jox nga dama jaay ñàkk kersa gu metti gi. waaye léegi defoo ci dara naana lu may naan man sama biir daa fees. café mënul feesal biir naanal. yow man naan gees waaye yow Miss mi. naanal mbaa nga jox Xadi mu naan soo leen paree ma naan. naanal sa biir feesulee naanal ndekkee goo naanal. Miss damaa def sama teraanga di leen nga jaay ma ñàkk kees dama wax xale dama wax li may def. doo naan de dangaa am fit rek te ñeme bay bëgg a dee sëyul baara doomam di sëy jéemu koo conseil def yëfu kilifa xanaa. gis nga Xadijatu Amina wax na ma lépp gis nga nag jigéen war na di daw lii di fen ak nettali mais ñun nag sant nañu yàlla bu baax ba suñu yaay na fi mbay yaruñu si loolu def na si ñun éducation bu baax. waaw Moussa ma lan laa fen ak lan laa nettali man de defuma man lu dul di leen jàppale chaque jour di leen défendre seen tante heure bu leen bëggee def ñaawteef ma taxaw ci tey ji amul leen lu ngeen may fay waaye yéen ñii tey ji lan ngeen ma dikkee yàgg sa rakk. gis nga yow sama tante lu mu dugg suba ba ngoon yaa ko si dugal wala nga jàpp ni man xaw ma lu xew ci kër gi xam naa lépp de dama amul seen jot te ci góor laa xajuma si ay teesante ak yooyu. man de maa tooñ sama bopp man mi nga xamante ne sama xol bu rafet moo may tooñ man maa tooñ sama bopp waaye Pa Moussa baax na chaque jour ma leen di défendre sa kanamu tante amoo loo may de wax lu dul lii sama xol bu rafet moo ma sonal mais yàlla baax na. respecté naa la trop nag à partir d'aujourd'hui sa tànk bu ko tegoon sama buntu néeg te soo paree na nga jug dem. Tons ci loo nekk yaa ngi ci jàmm. ñu ngi sant bu baax kay. xam naa xàmmeewoo ma de. déedéet xàmmeewu ma la. xam nga yaa Ana. yaa Ana. mère bi dëkk fee kër gu marron gi kër étage bi fële feneen. yaa Ana dégg la. yow yaay doomam. waa. ndeysaan. yow la sa njëkk yi sonal lool. laay man mii la. yow sonn nga. sonn naa trop. ay waay massa coono génn la góorgóorlu yaa ngi dégg sa yaay nag wax na ma lépp ba liggéeyal naa ko loo xamante ne nii incha allahu rabbi si kattanu yàlla ak mbaaxam jàmm rek ngeen di am ndax defal naa ko loo xamante ne tant que respecté na nombre yi yaa ngi dégg café gi moom na siy sotti rek saa yu waree naan café rek na sa sotti li si des nañ ko def si lekk ñoom ñu koy lekk bu ko defee jàmm rek ngeen di am si biir kër gi. loolu laa bëgg waaw jàmm day am. loolu daal laa bëgg wallaay. ndax man daal. fu mu ne. sama yaay fu ne day fay dugg mais gisagul sëriñ. te yow mii xam naa doy nga ma. bëgg naa daal moom li nga def moom nga gën koo yokk. ndax sama njëkk bi tudd Miss. kooko am fit ndax kiyaa sax. mën naa ne moom waxam bariwul te du gëstu. waaye Miss day lijjanti day gëstu lu ne moo koy def moo ma lëjal. waa. xanaa xamoo kiyaa. kooku biddeewam. xar la to xam nga xar neex naa korkoral ba jàpp ko ndax xar moom yom naa jàpp waaye Miss moom biddeewam gaynde la
to xam nga gaynde neexut a jàpp. dafa am fit. dafa naqaree jàpp te dafa dëgër bopp. waaye fi mu nekk nii li ma war a defaat bu ma ko defee. non Miss moom dama ko naan ci rek téye ko. Miss daal xama sax man lu doon ma gënal mu génn kër gi dem man daal Miss moom na génn kër gi. loolu day am. day am Kia moom temps en temps sax mën naa ñëw. dëgg la waaw comme ay doomu maga ma ne ci kër gi mais Miss moom. maa bëgg nga naawtalal ma ko mu dem. dama koy naawtal. ndax lëj leen a lakk. dama la ne day génn Sénégal. dootul jege kër gi. Fisco jël numéro te kayitu kër gi def ci sama tur ak sama turu yaay ma géré. jeex na. loolu laa bëgg. nee naa sa yaay na ma may rek ba ma jàpp Miss ba pare. xam nga bidéewam dafa soxol ba ma jàpp ko ba pare bu ma ko jàppee rek. moom sa jëkkër mooy jël kayitu kër gi xaatim ko sa tur ak sa turu ndey. naa loolu soo ko defee. naa sama yaay dina la fay waaye man dinaa dooli. man ceddo laa. gis nga Miss bu ma koy bu may concentré wu si moom damay mandi. sama jikko ceddo gi mooy ñëw. mandi damay mandi ba ne tap. naanal na sàngara gi sax. déggoo li ma laa bu may jéew sax damay mandi. kontaan naa ci yow. dégg la asalaamaaleykum. na ngeen def waay. ñooy fi sëñ Sarr. na ngeen def ak coono. noo def. lii de moom jàmm la moom. mbaa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. wax dëgg yàlla de lii moom dal na xel kontaan naa ndax nag ndey ak doom bu ñu toogee di sottante xalaat bàyyi loolu gis nga soxna An jàngaro dañ koy weer to sa doom ji keroog tase na ak moom ba mu ne ma sa doom la. kan moom mii wax dëgg yàlla ba ma wax ko lépp. ba ma wax ko lépp sax wax naa ko lépp. lépp looy wax sëñ Sarr. sëñ Sarr fii du waxukaay. gis nga kii jarul nga koy neb leen jarul nga koy neb gis nga lu ne fang kenn du ko jeex kii majoor la. sëñ Sarr fii du waxukaay sëñ Sarr lii ngi am nay kepp. léegi nag dañ ko si war a képp comme am nay képp nañ ko weer képp ko kii li ngay daj pour moom la keroog biñ dajee ba mu xam liku ma. wax naa ko lépp li nga xamante ne maa ngi koy liggéey ak yow. to gis nga li ma la waxoon wax ko sa ndey ji noonu lay demee noonu ngay respecté régal bi yéen daal tijji leen butéel bi lu ñuy lekk ngeen def ca poy lu ñuy naan ngeen def ca poy muy saxaar di xeeñ lu neex bu ko defee li jëkkëram li mu bëgg moom yaa ngi dégg si jëkkëram ak ay njëkkeem ak goroom dañ koy def te yow it nga gën a am jàmm. bu ko defee kayitu kër gi tur ba nekk ci seen tur li ma ñëw nag pour nga jox ma pour ma mandi pour mën a jàkkaarloog ndaw soosu nga xam moo dëgër bopp nu mu tuddati. du Miss moo toog nii. Miss moo nekk nii kii mooy Miss. yow sëñ Sarr duul xamoo dara ndekete nga toog di ubbeeku nii mel ne rajo bu ond ba rëcc nga mel ne bool bu bees ci sama kaw di ratatati nii. inna lazina amano pièce bala daf ma profondeur daf ma gasal pax. ay waay fatt lekk wax la. man duma ci dara de. moom kat dañoo daje mu wax ma ne moo ma xam liku sax ba wax ma ne sa doom la. yow sëñ Sarr doo sëriñu gat laa la wax. mi ngi ñaaw de. doo dara doo yàpp doo jënt ku la keccax nga nëb ba nga dikkee xool naa la ci bët wax ak yow Miss toog nga ubbeeku di ratatati naan ma tase naa ak moom yow xamoo dara te gis nga saltige yi ngay mbubboo naan saltige nga buñ la jàppee danañ la ñuus ba nga tëdd bay boo sóoraale ko dóori baaba gàllee seetaan kat di doon xamee yu ko raw danañ la ko duma. oui man li ngay wax yëpp waxuma ko jox ma sama restant xaalis ma dem jën sama sangara te man di jàkkaarloog Miss mi moom biddeewam gaynde la. xam deflootuma la dara xam laa la wax ñaari junne ak juróomi téeméer laa la war a jox génn sama kër ci biti maa ngi ak sa numéro dinaa la ko dugal. Ana dama lay wax man ceddo laa bu ma yégee message bi deful tong ma def loolu xale yi di wax toj sa mbaari mu na ma ñëw si kër gi def toj sa mbaari mu naan tes kër gi rajaxoo. détail par détail nag lan la da ngeen amul lu ngeen m'expliquer wala maman Anna yow yaay mag waxal yow laay déglu. sis wallaay takkoo ma woon di xadi mi nga takk xadi nga takk takkoo
xaaral ma expliquer la xoolal Kia mooy def saa yu xëyee ñëw ci kër gi moom ak Miss Gueye ñu may gaaruwaale ma def ay affaire ba keroog sax Miss moo saaga sama yaay. kan yaay Miss saagom Miss kay da doon defar ak a ranger defar kër gi raxas ak a baleeka defar saal beeg yooyu Miss saagom ma de man xam naa ne maa defoon erreur bi ma demee ba erreur bi ma reconnaître ko dama ne Miss baal ma def naa erreur. d'accord c'est bon maman Anne. waaw sa doom ji. man ban yàpp la ma yàpp ak ban waye di la gis si man wala ñàkk fayda. ba tax ça fait presque 2 mois. Papa Moussa ak Amina demuñu jàngi. fayalu leen seen école. Khady demuñu jàngi fayal leen seen école. 2 mois je te dis 2 xale yi nekk ñi ngi ci kër gi di traîner il paraît-il que Papa Moussa fii lay nekk di fobeere di raxas ko togg Amina tamit bul comprendre quoi. yàlla nga gudd fan dama ne woon damay ñëw sa néeg wax ak yow ci loolu gis nga raxas beeg bale boobu dama koo kaas ba mënatuma koo. kon yow xamoon nga lool. xoolal dama ne woon dama lay boole si ndax xam nga lu tax loolu moo mënut a continuer Khady ndax papa Moussa ñoom Papa Moussa ak Amina samay sët la ni ma la jure noonu laa jure seen ndey ji ci yomal xiyam juree ko seen baay bii xoolal defante naa ci ak moom guddi defante ci moom bëccëg wax ba sonn wax naa la ko bu du benn du ñaar bu dul benn du ñaar may la baal xale yi ngay raxas loo ak a téyeloo bébé Mouhamed bët bu seen ma wax la ko Khady déglu rek. yaay yaa ko def doom yaa ko def yow kii da laa takk indi ci kër gi takkaale ma indi nga sëy si ma sëy si Khady doo ma yàq sis koo añ reer ndékki bong yi suuk saf suukar yi ci mbedd mi yëpp da koy jëndaal di ma indi te wax ma la sa Khady ana xaalisu kii bi anam xaalisu xale yi fayum njàng bi anam du tontu. yow waxay lekk na ko du tontu gaawul. lan déglu. na xaalis bi génn aw ma ak yow na boo na xaalis bi génn Khady nu mu gën a gaawee na génn. maman xam nga man lii rek moo tax man xaw ma nu ma lay def ndax fi nga ma teg man xam naa ko. franchement parlé damay joteeg sa doom mais à chaque fois da nga koy bàyyi di fax ci ma. dama laa jur. ba tax na affaire xaalis bi bàyyi noonu man dinaa ko fay bu mu jug kaw. dafa ñaaw mais lenn rek laa lay wax lii mu def nii bés bu ko defaatee non elle era chaud dina met trop ci moom caaxaanuma de dina met trop ci moom. xam naa ne jugal baalu kii àq na gaaw jugal sukkal moo la ko waxut sax war nga koo def gaawal ñàkk jom. waaw jugal baal ma. cim gàcce ga suum ñooy wax da laa romb. ma dem sangu ji. waaw kay si. ñëw voilà xoolal Miss ak Kia ñoo ma bëggoon a doon. duul looy fen tu penses que man dama dof tu es démasqué nag moom sama kër nga ñëw bëgg ko tas dinaa nangu lépp ba mu des loolu noonu bii moom mooy la goutte d'eau qui va déborder. léegi doo ma laaj ma. tout laa la wax nga naan doo ma laaj bugguma di wax ngay wax ah est-ce que yaa ngi comprendre toggaloo nga xale yi demloo nga Papa Moussa marché fobeereloo Amina loolu yëpp ma ne garaawul mais là moom trop c'est trop yow Papa Moussa 2 mois la toog demul jàngi ndax yow Amina la même chose. xam nga nan la demee merde laa la wax xoolal bugguma la saaga ok fii la maîtresse ñëw di xool di xew la di xool di jéem a xam lan moo xew man léegi nit dañ yaakaar ne ban du ma téye samay doom wala du ma leen toppatoo alors que c'est pas vrai maa ngi dat lu nekk ci xale yi trop c'est trop xaritam bi ñëw fii nii bi muy jàngandool abal ko kaye parce que xale bi tardé na ndax yow taa fut yow nga koy jiiñ ay njaalo nga ne dafay fàttali yow da nga dof xanaa Papa Moussa nga xam ne juddoogul yow ku ay gaaf nga yow bi nga dugg si ci kër gi ba tey mënuma am jàmm maa ngi doog a comprendre sax deewu Nafi Mbaye mii yow sa loxo génnu ci quoi yow vrai dëmm nga doo nitu dara yow sama ndey benn doom nga fi jur ba nga ñëwee ci kër gi ba tey maam samay ñaari doom ñuy samay trésor yow nga bëgg ma xañ xale yooyu noonu jamais du ma ko accepter looy jooy nga jouer le génie ak man c'est fini nag tu es démasqué yow vrai doomeraam nga quoi imbécile bu sama doom demee tey bay wax ak man di fëgg dënn
lépp ndax yow yow salopard nga rek tu m'as vraiment déçu quoi imbécile merde waay yow waaw yow Amina lan ngay def fii xanaa jàngi woo déedéet bàjjan. dama ne xanaa jàngi woo déedéet tey jànguñu. kii nga boot ana ndaayam gisuma ko de. jëla kii nga yóbbul ko ci maamam si bàjjan da nga compliqué ki sama doom bàyyi dara nekk si bàyyi ma téye ko. dama ne nga jël kii nga yóbbu ko ci maamam bu ndayam doxijee teguñu la fi yow pour ne la ko bakk ngay téye ay xale te am loo def jàngi jël sa leçon yi nga yóbbu ko ci maamam bàyyi rek ma téye ko bàjjan. yow laay waxal defal ni yow xam yow dañ la fee teg pour ngay téye ay xale bu ñu xasee ba bon nañu wut seen jànk ñu jox ko bi baroon amul ween amul dara ndayam di bon gisoo ni yow xamal lu ma lay bëgg a xamal Amina du seen téekatu xale ba ngeen ko koy bakk muy rëccal dënnam sa doom la xaw ma sa tée ko pare nga la naqar teguma la ko yow ak sama seen gàcce ak démb gi moo leen di bëgg a rey gàcce looloo tax nag nga ñàkk fulla mag bu doy ni yow xam naa da ngeen a yaakaaroon da ngeen di am atu te fekk ne du ngeen am atu ci sama kaw xale may dëkk waaye mag a may daan te mag ba sax bala maa daan dina xool nu mu def ak man waaye nag na nga xalaat ni ale boo gis am na retour fi ne maa nekk ci àll bi kon neex na instant bi ñu ngi ci mi-temps première mi-temps la ñu nekk waaye jàppal ne bis bu ñu duggaatee ci terrain bi dinaa la dóor 10-0 yàgg sa doom 10-0 doo dóor kenn 10-0 jàllal na la ca xaj laa wax génnal ca biti yow ak sama gayam leen naqar teguma leen ko dama nga wuti jëkkër te sëy moo gën taxawaalukat bi nga doon yow mi sëyul sëy la woon xam ne caga nga demal gunge sa doom amoo la amoo jëkkër amoo far merde yow demal caga yi ngeen doon yow sax laay wax yaay garba bu mag bi te da sa ñoom bàjjan liñ fi nekkoon fan yi moo tax ngay dëmmulu di jaay jikko doomaraam waaye di nga xam ne fii nga may fekk jàppal ni tey laa lay gën a maltraité yow ak sa rak jaru nga may xulli sa xol bu bon bii nga yore li ngay bañ a dégg chaque jour da ngay dëkk ci ma la koy déggal muy lan sa ndey sàcc la daa sàcc ba dee waaw jaru nga may xulli te gis nga yow góor jigéen bu mag a mag ngay doon loolu moom awma sax li ma ciy sekki sàkk sa rakk Amina nag moom waxaalew ma ay waxam moom caga international mooy doon sax chefu gangu cagay nag doom ja nag nday ja kuñ ko wax dafa fekk sa nday moo baaxul wax ngay pattal ay rongoñ yéen man ak yéen ci kër gi dina gën a métti lan moo xew jatu xadi papa Moussa boo ma lan moo xew waaye yow sama àdduna yàqu na lan la def papa Moussa moo fekk fii ma tëdd di nelaw mu violé ma yow kii mooy dooma raam imbécile non yow ba ma pare non xadi massa dina jeex inshallah massa kay est-ce que yaa ngi sentir li may ressentir yaa ngi koy sama propre doom. waaw oui maa ngi sentir li ngay sentir bu baax. non mais boo duggee foofu rek tem nga jooy. mais tu sais Papa Moussa tey du fanaan ci kër gi. non bébé. non bébé dama la ko ñaan. non trop c'est trop. oui ma écoute je t'aime bien je t'aime beaucoup aw ma ku la gën mais Papa Moussa tey du fanaan ak man ci kër gi. non xam naa bu ma ñaan s'il te plaît. bébé. Papa Moussa gaawal yow lay xaar génn. yow génnal sama kër gaawal. ay pap looy def nii. yow ci biir. Papa Moussa foo jëm. génnal.
ay Papa Moussa bul dem bàyyi ma. eh defal lii. yow lan moo xew ba Papa Moussa génn kër gi te fekkuma ko kër ga lan moo xew ba xale bi génn kër gi. eh mu fontoo laa la Papa Moussa fu mu nekk ak fu mu nekkul man sama fou c'est le cadet de mes soucis est-ce que yaa ngi dégg d'ailleurs man sama biir kër du ma fat ay violeur Papa Moussa c'est un violeur est-ce que yaa ngi dégg te man du ma fat violeur sama biir kër déjà li tax ma génnee ko sax Amina mi day màgg te mënoon na fi nekk ak moom violé ko. yaa mën a fen. grand da nga dof wala nu mu demee noonu. gis nga xale bi nga doon tudd jongam bërki démb xale boobu màgg na tey bàyyi di ma affronter defal attention nag. Tata Osé. Tata Osé yow la kan. man la Papa Moussa magu Amina mi ngay jàng. Papa Moussa yow lan ngay def fii à 7 heures. amoo fu ma fanaan moom. comment ça amoo fa fanaan ani sa papa. sama papa moo ma génnee. sa papa moo la génnee. sa papa moo génnee adolescent lan nga def. sama tante moo complot ak benn xaritam ñu jiñ ma viol moo tax. viol. sa papa génnee la à 7 heures de la nuit ak tous les dangers qui coulent dehors mu sañ la génnee. Papa Moussa jógal ñu dem. tante suur na. lan mooy suur na yow démb bi nga ñëwee ma tegal la reer da nga bañ ne doo reer ma tegaat ndékki nga ne doo ndékki lan mooy loolu. yaay tante suur na sama biir moo fees. Moussa bul def nii bul jooy Moussa man donte ko xale laa aw ma doom waaye ëllëg ñaanuma yàlla won sama njaboot gannaaw ñu leen di def lii metti na trop nag te mbiri àddina la waaye bul jooy muñal loo muñ mu jeex bu soobee yàlla ndékkil ba suur. yow yàlla maa ngi lay ñaan sama mag jii di Papa Moussa ñaari fan a ngi nii kenn gisu ko maa ngi lay ñaan nga aaral ma ko sàmmal ma ko ngir mu delluwaat ci suñuy loxo bu nekkee lii sama pexey tànta la yow yàlla maa ngi lay ñaan nga soppil ma ko ndax moom moo jur sama rak Mohamed. yow kii du ma dimbale jooy seytaane mi yéen yow nga jooy dëtt jooy deret taxul sa nday ñëwaat yow dimbale nit ñi waay. ay tànt yërëm moo ma xanaa sama yaay dee di génn sama mag. dimbali ma nga man tànt xanaa yërëm moom. tànt bal naa ak ndax dangaa jóg yaay tax nga def ma nii nga dem kenn xamul fu one ba bëggee lekk duma lekk ba bëggee naan duma naan bu bëggee sangu sax duma am ku ma sang. Papa Moussa sama mag mu ngi nii ñu génne ko kër gi xaw ma fan la ne yaay est-ce que doo ma baal nga dellu si waat àdduna ndax suñu àdduna mën a neex. sama doom bébé Amina fu mu taxaw bu mu fa taxaw fu mu toog bu mu fa toog bu mu ko sax jege ndax kii c'est un violeur de pure espèce. mon frère gis nga li ma la wax sama kër je pensais que leer na te man nee naa la mbirum viol affaire viol laa bëgg nga génn ci. grand déjà wax nga ko sa biir wax
Papa Moussa sa doom la te doom kenn du ko toroxal pour man même su nekkee violeur sax dina voyer la ñëpp mais dina romb rakkam kii di Amina Papa Moussa jóge nga baalu sa papa ak baalu sa papa ak téyel sa loxo waay téyel ma sa loxo bi waaye. est-ce que yaa ngi sóoraale ñetti fanu bàmmeel ak sama yaay nga doon wujjeel dena nag dootul ñëw te bis dina ñëw di nga ko fekki te boobaa bu la laajee noo doon teewee njabootam loo koy wax. bu boobaa su ma laajee nan laa doon téye njabootam lu ma koy wax moom moo tukki te olof Njaay nee na ku tukki ñu reer sa gannaaw man nag ki des ak samay njaboot je m'en fous. yow kañ ngay arrêté mu leen bàyyi bu ñu waxee benn ñaar ngeen tudd sama jabar ji di ko accuser yàq dara mu ne ngeen wax te dara leeru leen ci li ngeen wax nii et tu sais que yow yi ngay wax nii yow yaa koy wax de Nafi Mbaye bu doon dund tey du wax lii jamais ndax wax lu baax la xam jëf lu baax ak teraanga yow nag yaa fi ne di wax sa détails yi nii mais il faut arrêter. bu arrêté di am yow mii yaa war a arrêté yow nag naka ne nit ñi li ñuy wax ma koy bañ dëgg la sa xel mii nekkul ak yow waaye man xam naa li may def am naa nag mi gën a ndaw bu may dem dama koy jël yóbbaale. mu jaay ma comprimé boo xamante ne dama koy def ci soow jox ko mu naan ko yii lan la bëgg naa nga yam de ñaari kaas laa koy def jël benn jox ko benn bi def ci comprimé ne ko naanal du ko def dara intoxication rek la koy def. jànk mbaa du ko rey. yow ma damaa dof bay jox xale yi lu leen di rey. yaa ngi toog. waaw am sa soow yi nii. merci. de rien. man fay ma télé bi de xaar ba dem fay ko ma ñëw naan sama sax. Sow leer na ma ni bébé Amina moo ko fi teg xamoon noo si sax balaa muy ñëw. Wah, Papa Moussa lu tax nga naan sama soow Papa Moussa Papa Moussa wuy sama ndey Papa Moussa dem na Papa Moussa Papa Moussa non sama jarbaat rey nañ ko non rey nañ sama jarbaat